bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. tey di fanweeri fan ci weeru rajab di tolloog ñaar fukki fan ak benn ci weeru février 2023 bu dee ci atum jullit ñi mooy 1444 incha allah nu fas yéene liggéeyal sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jaare ko ci xasiidaam gi nga xam ne ni mu ko tudde rek tur wu yéeme la moo di laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la ko tudde noonu la ko tënki nga xam ne araf wu ci nekk da ca def aw bayit bu jeexee xasiida gi jeex kon xasiida gi genn wàll gi la jox yàlla sun borom subhanahu wa taala mu di laa ilaha illa allah nga ne mooy baatub tawxid beneen xaaj ba mu jegleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo toppee xasiida gi tamit loolu rek nga cee gis da ngay gis ne bayit yi nga xam ne dafa koo tënk ci laa ilaha illallah yàlla rek la ñay wax wéetal yàlla ak bàkk ko ak kañ ko ji lépp delloo ko ci yàlla sun borom subhanahu wa taala. waaye ba mu àggee ba ca miim gi nga xam ne mooy miimu muhammadun rasulullah miim googee fa la tàmbali nag di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko bàkk di ko kañ ba keroog ni xasiida gi jeexee nga xam ne kon lu yéeme la. nu fas yéene ko ci liggéeyal ci jéem a tuxal xasiida gi ci làkku arab yi ko sëriñ bi def jéem ko yóbbu ci làkku wolof yi nga xam ne moom lañ mooy làkku réew mi moom lañ gën a miin. jublu ñoo wax ne li ñuy wax moom la ca sëñ bi jublu waaye liñ jublu rek mooy leeral ko sunu kem kàttan ci lañ ci xam su ko defee taalibe bu daan jàng xasiida gi bu ko dégluwaatee déglu suñ sëriñ Tuubaa ni muy bàkkee yàlla ak ni muy tàggee yonent bi dana mën naa tax ak bëggam ci xasiida gi gën a yokk mën na caa xam lu mu xamutoon loolu rek lañ ci jublu. nu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangu ko te dugalal ñu ko ci liggéey bi sëñ Tuubaa di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam te defal ñu ci sutura si àdduna ak àllaaxira ak mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yi. fii la tàmbalee nee na audu billahi min alsheytaani irrajim audu danaa muslu danaa làqatu billaahi ci yàlla min alsheytaani ca seytaane arrajimi kadi ku ñu dàq ci yërmaande yàlla. mu ne seytaane mi nga xam ne dafa yàqu ba noppi bëgg ni mu yàqoo mu ne ñépp rek danañ yàqoo ni moom kenn mënulu ko dara ku dul suñ borom moo tax maa ngi dellu ci suñ borom di làqatu ci moom ngir mu aar ma ci seytaane moom yi nga xam ne moo ko defal kattan. bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee sama xasiida gii arrahmaani yàlla kii aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahim yàlla kii aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci àllaaxira. lépp looy dugg boo ko tàmbalee bismillah rek kon foofu la jëm booy bind boo ne bismillah kon sama mbind mi ngay wax. kon maa ngi tàmbali ci turu yàlla mi nga xam ne looy def boo ko tàmbalee ci aw turam barke rek moo cay am dara du ca yàqu seytaan du ca man dara waaye looy def boo ko tàmbalu ci turu yàlla seytaane dana ko yàq te du am barke. yàlla moom yi mooy buur bi nga xam ne fii ci àdduna day yërëm ñépp ku koy topp ak ku koy moy waaye bis penc nag day xool rek ña nangoon a topp nangoo gëm mu fay leen lu tolloog seeni jëf. allahuma yow buur bi salli yàlla na nga dolli xéewal wa sallim te nga dolli musal wa baarik te nga dolli barke ci kan ala sayidina ci sunu sang ba wa mawlaana tey sunu kilifa ka muhammadin di sayidna muhammad
wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam mu daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tàmbalee ñaan nag ne ko wasrif nii suñ boroom ginnaaw boo defalee teraanga ak jàmm yonent bi ak ay ñoñam wasrif nii yàlla nag ma wëlbati bi jaahihi ci darajaam ja moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam an kulli manhiyin ma woon ginnaaw lépp lu ñu tere anhu walis ko mutlaqan ak nu mën a demee nag ak loolu lu mën a doon dañ koo sib dañ koo araamal wajaal nii maa ngi lay ñaanit nga def ma bi jaahihi ca darajaam jo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ilayya mu jëm ci man maa lépp loo xam ne ixtartali yaa ma ko tànnalal sa bopp minal ma'muraati ci yi ñu digle mutlaqan mbir mu muy luñ joyal mooy lu mën a doon lu mën a doon rek wajaal tey maa ngi lay ñaanit yàlla na nga def fii tawaalif yi ci sama taalif yi da koo yaatal mu doon fii taalif yi mooy sama xasida gi waaye fii tawaalif yi ci mboolem sama yi may taalif yàlla nag ma ci defal maa loo xam ne yafuuqu danni day kawe sama njort wa danna gayri day kawe njort ku bokkut ak man minal xayraati ci ay xeeti yiw fi dunya wal axira ci adduna ak ci àllaaxira mu ne suñ boroom maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne da nga koo gërëmut nag ma wëlbati man Sëñ Tuubaa loola yàlla bu ma ko jublu te loola nee na lam anxu maalam yu fi nii musuma jublu lu amul njariñ kon demel yàlla nangul na ko loolu lépp loo xam ne loo digle la maa ngi lay ñaan loolee yàlla na nga def ma sax ca te jublu ko bañ caa jóge na nga tënk samay cër tënk sama jëmm ci jëfe ndigal yi waaye bàyyi tere yi tey lépp loo xam ne mooy lang ma tànnal ndax ñoom nit tasawuf yi dañuy wax duñ tànnal seen bopp li nga ma tànnalal sa bopp rek yàlla na nga def ma jublu loola rek maa ngi lay ñaanaat ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama taalif bii ak yëkko jiitu woon nag ma ci defal loo xam ne sax kawe na sama njort waaye ki nga xam ne day ñëw di ko jàng am lu mu ci bëgg defal ko lu kawe njort loola defal ko lu ëpp loola ci ay xeetu yiw loo xam ne ci àdduna lay doon ak ci àllaaxira loolu nag soññee la mu continué nee na ko wajaalhu yàlla na nga ko def moom xasiida gii di lillahi rabbil lazi ndax turoo lañ ko miine amalan mu nekk jëf saalihan ju yiw mutaqabbalan nekk jëf ju ñu nangu da nga def xasiida gii may waaja taalif mu nekk jëf joo xam ne joo nangu lay doon jëf joo gërëm nekk jëf ju yiw allahuma yow buur bi innaka naka yow xulta wax nga wa qawluka ta sa wax alxaqu moom dong mooy dëgg wa waaduka tasab dël li nga dige af sidq dëgg rek lay doon yaa wax ci alquran ne faman kaana képp ku nekk yarju di wóolu doo ko firee yaakaar liqaa rabbihi dajek boromam mooy faatu dekk dajek boromam loola képp ku ko wóolu fale amal nay jëf amalan saalihan jëf ju yiw wala yushrik te bum boole bi ibadati rabbihi ci jaamu gi muy jaamu boromam ahadan ak kenn suñ borom yaa wax ci alxuraan te yow lépp loo wax dëgg la lépp loo digg rek loola dëgg rek lay doon yaa ne képp koo xam ne am nga loola wóor na da nga faatu dajeeg man seen borom subhanahu wa taala loolu képp kum leer na nga góorgóorlu ba deel jëf-jëf ju baax deel jaamu yàlla waaye booy jaamu suñ borom bul ca boole kenn jaamul yàlla rek booy jaamu yàlla jaamul yàlla rek bu ca boole keneen loolu diggante jaam bi la ak borom bul ci dugal kenn ku mën a doon wa anaata man Sëñ Tuubaa nag arju maa ngi yaakaar liqaaka dajeeg yow yàlla walay sa lii takat amuma amalun jenn jëf saalihun ju yiw ju baax alqaaka boo xam ne danaa dajeeg yow bii ci jëf joojee lu ko waral li doox fii ngir samag néew doole samag doye di wa faqri ak samag ñàkk wa ajisi ak samag lot fa bi quwwatika kon ci sa kàttan gi xawwi yàlla na nga dollee dëgëral doox fii sama doye di gi wa bi kaw ni ka ci nekk gi nga nekk ganiyan di aji woomal mughniyan di aji doyluloo agni nii nang ma doyluloo amin yàlla na nga nangu ñaan amin ya rabbal alamin yow yàlla mi borom bindee fi dana ko suñ borom man dey xam naa ne wóolu naa moo tax sax wa anaata man arju maa ngi wóolu laa ko waroon a firee man wóor na ma ne dinaa faatoo dajeek yow Sëñ Tuubaa mooy wax ak boromam subhanahu wa taala mu ne ko waaye day wax dëgg yàlla day wàcce boppam ndax sa diggante jaam bi ak sa borom kooku da ngay wàcce sa bopp ne ko gisuma jënn jëf ju baax joo xam ne def naa ko joo xam ne yaakaar naa ne su ma dajeek yow ci lay sukkandiku loolu man awma ko
waaw jenn jëf ju baax joo xam ne su ma dajeeg yow dama yaakaar ne dinaa mën a mucc ci jëf ji loola ëwma ko loolu nag li ko waral mooy doye di ab jaam ne ko damaa doye di te ñàkk lool te néew kàttan waaye nag maa ngi wéeru ci buur boo xam ne ku dëgër la maa ngi sàkk mu dëgëral ma ci dëgëram gi Sëñ Tuubaa daa mën a wax de waaw ab jaam moom dafa mënul dara waaye nag jaam boo xam ne yaa ngi wéeru ci buur boo xam ne mën na lépp jaam booba boo góorgóorloo léegi nga mën lépp waaw ndax amoo doole waaye ki nga wéeru am na doole mu ne ko yow mi nga xam ne yaa am kàttan nag nag ma dëgëral ci sa kàttan gi yow mi nga xam ne yaa am lépp te ñëkkoo dara te koo jox mu am yàlla nag ma jox ba ma am ba du ma ñàkkati dara waaw bi kawnika ganiyan mughniyan aghnini amin amin ya rabbal alamin daal di andi nag turu xasida gi lim ko tënke moo di laa ilaha illa allah laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu ci dëgg jaamu ga di jariñ ñàkk jaamu ga di lor illallah ku dul yàlla rek mooy buur bu mel noonu mën naa am nag am ku ñuy jaamu waaye jaamu ga du nekk ci dëgg de mën naa am ku ñuy jaamu waaye jaamu ga du nekk jaamu gay jariñ de wala ñàkk gaa jaamu ga di lor kooko yàlla rek la muhammadun sayyidina muhammad rasulullah ndawal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal koy dugg ci lislaam moom ngay wax boo ko mënee wax te waxoo ko amoo benn ngànt dañuy jàpp ne duggoo ci lislaam loola tënk xasida ne ko allahuma yow buur bi inni naka man Sëñ Tuubaa daal aqbaltu ilayka dëgmal naa la waaw bi may ñëw lu ma ëndaale mooy bi a'udhu billahi min ashaytaani rajim wa bi bismillahi rahmaani rahim maa ngi ñëw ànd ak bismillahi rahmaani rahim wa bi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñ borom ñëwati naa ci yow bi may ñëw xasida gi ma indi maa ngi ko tàmbalee a'udhu ak bismillah ak laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah boo xoolee ca kaw xasida ga da nga fa fekk a'udhu billahi min ashaytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim gis nga laa ilaha illa allah moom mi ngi noonu moom mooy xasida gi ne ko ñëw naa ànd ak ñooñu maa ngi lay ñaan fasalli yàlla na nga dolli xéewal wa sallim ta nga dolli musal wa barik ta nga dolli barke alayhi ci moom yonant bi wa ala alihi ak ci ay ñoñom wa sahbi ak ci ay sahabaam wa habli ta maa ngi lay ñaan nga may ma nag bi jaahihi ca darajaam moom yonant bi alayhi salatu wasalaam barakatil jamih barke bi nekk ci yooyu yëpp barke bi nekk ci a'uuzu nekk ci basmala bismillah nekk ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah nag ma defal barakatil jamih barke yooyu yëpp aljamih nag yaatu na mën naa nekk sa yooyu sax mën na koo génn ba jàll ci yeneen waaw bu la nga ne barakaatil jam barkeb mboolem yu baax yi waaye comme ñett yee la tudd ñu delloo ko ci ñett yooyu amin yàlla na nga nangu ñaan ya rabbal alamin yàlla yow kii borom bindee fi mbokk yi xasida lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu uhida xasida gu yéeme ta neex waay kon loolu mooy tarjumaan ji mooy sunu bindu bu njëkk insha allahu taala